Ba Amar ñu nuyu la siyaar la bu baax a baax ci tey ginnaaw bu yàlla dogalee lii am xalaat bu toll nii bu rëy nii bu jekke nii bàyyi ko ci sam xel ba tey ñu jëfe ko mboolem dongo yi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ak sëriñ Bassirou àggale ci sëñ Moustapha matale ci sëñ Bassirou ak ñi àggale ci sëñ Moustapha ak ñi nga xam tàmbale na sëñ Moustapha àggale ci sëñ Moussa Nawel yëpp rek àndandoo tey jii ñëw teew ci dëkk bu sell bi nga xam mooy Darou Salam Typ di fi fàttaliku démb loolu tey ginnaaw yàlla ba bis bi taxaw ban yëg-yëg nga ñu mën a wax tey bi nga ñëwee nag toog fii nga xam ne moom mooy waañ wi nag jàkkaarloo ak soxna yi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi xanaa Cheikh Moustapha di leen bëggee rek ndax lii day liggéey boo xam ne yombut te li ko waral mel na ni boroom moo ko amal waaye du sunuy xalaati bopp ndax xalaat biñ ko xalaat ak bi mu amee daanaka dafa ëppul fukki fan ak juróom te ñu baree bari dañoo jàppan ne fokk mu diire dañoo fooga ne dana diire waaye diire googee yàlla tudd ko ci ndax ba ma ko xalaatee jokkoo ci ak mag ñi nga xam ne ñoom laa bokkale nekk ci sëriñ Bassirou ku ci ne daf ma caa jox kàddu yoo xam ne loola dal na samam xel loola moo waral ma jébaane ko bi ma ko jébaanee ma ne lu baax ku koy def doo ko waaj ak nu mu mën di toll rek nan ko engagé mu mat loola moo waral mu demee nii diggante bu néew lañ ko tabliir kon su sottee nii dañuy xam ne borom moo ci dugg kon loolu lépp sunu mbégte la noo ngi sant góor ñi di sant jigéen ñi ndax jigéen ñi mel na ni noo ko gën a soxla góor ñi te góor ñi koo ko wax ku ne xolam da cay façon seddaay boo xam ne yow ma ko xalaatan sax éggoo foofa kon loolu ndimbalul sëriñ bi la liñ ciy tegit mooy maanaa Typ dafa nekk dëkk bu barkeel nun xam nañ Typ mooy fan ndax sëriñ Bassirou fu mu jaar ba jàll moo gën fu mu jaaru sàkkantuma ak fii di ab dëkkam mu dëkk fi ay at yar fi ak njabootam gu góor ak gu jigéen ak i dongaam kon loolu xam nañ ne fii am na lu fi ne loo xam ne caaxaan du ko maye waaye suñ bisub tey bii nag firndeel na ne maanaa lépp lu fi waay sàkku di nga ko am rafet nañ ci njort bu baax a baax ndax lépp sëriñ Bassirou la kon ñoo ngi sant bu baax di gërëm tey ñaan mu gën a yàgg lool tàmbali nañ ko daal te fas na yéene sunu ngirum dund ñu ngi ciy dox bu doon kenn nit it mooy des ci taalibey sëriñ Bassirou dina ko dundal loolu moom nañ ci rafet njort bu baax a baax soxna yi daal nañu xam ne kontaan nañ ci ñoom bu baax a baax te it lii day mbir moo xam ne yàlla moo ci njëkk a bég ndax yàlla dafa santaane maanaa ay jullit yu nekk benn te yéen ñi ku leen fekk fii xam ne bennoo ngeen bennoo nag yàlla na ko yàlla gën di ful rek te dolli njaboot gi sàmm leen dafa leen ay xéewal yu yaatoo yaatu boole ñu dimbali saayir ak baatin kon nag Cheikh Moustapha nañ mos loolu rek. kàlla muy ay kàddu yu am solo ñoo ko déggandoo ndeysaan sëñ Mame Ndiaye ni mu ko waxee sëriñ Dame Sène wax dëgg yàlla ñoom ñëpp rek tey daal wax dëgg yàlla ku fi ñëw rek da nga fi nekk ak li nga xamante ni maanaam moom mooy mbégte. ànd booloo rek defar Darou Salam Typ waaw ñoo ngi nii gis nga suñu ban yëg-yëg ngeen am tey ci mboolem dongo Sëñ Moustapha Bassirou yëpp ñëw teew yendu ci dëkk bi tey jii. xanaa kontaante rek nag ñu ngi sant di gërëm ndax lii moom jombul Sëñ Moustapha Bassirou Sëñ Moustapha Bassirou lu mu amul rek maanaam yëg-yëg daal moom lañ ci am ak kontaante waaw loolu daal moom lañ ci am moom yàlla nañ ko yàlla yàgg a fekkele te yàgg koo defee nii barke Sëñ Touba moom ku ci nekk rek da ngay am yëg-yëg daal waaw. jërëjëf ba tey rek niñ ko waxee rek ci reportage li nga xam ne moom mooy waañ wi xam naa ne ku mel ne soxna Khady Mbaye danañ ko nuyu siyaar ko jox ko kàddu ndax moom kenn la ci soxna yi nga xamante si ni moom dafa bokk ci waare bu baax a baax di soxna Sëñ Moustapha Fall wax dëgg yàlla soxna Khady Mbaye bu ñu la nuyoo siyaar la tey. leen rek lan lay laaj muy yëg-yëg bi nga am tey bi nga gisee tey mboolem donga Sëñ Moustapha Bassirou yëpp ñëw teew ci dëkk bu sell bi nga xam mooy Typ. auzu billaahi mina seytaani rajiim yëg-yëg bi dañoo kontaan lool di sant yàlla sant yonent bi di sant suñu waajur yi di sant sëñ Bassirou Mbacke ak sëñ Moustapha Bassirou
di leen ñaanal yàlla suñu borom yokk seen leer ñu daal dañoo kontaan ba mënuñoo wax lii moom macha allah ñëpp a bëgg kontaan nañ trop wax dëgg yàlla di ñaanal sëñ Mountakha Bassirou mu yàgg fi lool ak ay rakkam ak taaliba yi ñëpp bàyyiwuñ kenn ak dongo yeeg ñëpp ñu daal dañoo kontaan suñu xol seet na guy wax dëgg yàlla. macha allah xol sedd na guyu kooku mooy soxna Khady Mbaye ni ma ko waxee rek dañuy continuer rek ci waañ wi soxna Jama Gueye ñu nuyu ko siyaar ko tey tiib ñoo aaye donc nga si Moustapha Bassirou yëpp maa sendoo ànd jóge ci ay gox yu fasanti ko ñëw ci tiib amal fi kendal ban yëg-yëg nga ci am. xol sedd na de asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di nuyu donga yi fi teew ak soxna yeeg ñëpp di sant yàlla suñu borom rek di ñaanal Cheikh Moustapha Bassirou yàlla na ko yàlla yokk ay leer di ñaanal doom ñu fi bàyyi yàlla may leen wér ak gudd fan ñu toog fi yeggale seen naalu maam bi mu fi naaloon Serigne Bassirou di leen sant nag yéen donga yi amuñu seen pay ñun ñi nekkoon ak yéen de wax dëgg yàlla duñ leen fàtte ba mukk duñ leen fàtte ndax nekkinu rafet ngeen fi nekkoon ak ñun mos leen fay jooyloo gone mos leen fay xas gone jox mag ñi cër ak respecté ndaw ñi ngeen fi nekke woon wax dëgg yàlla ñu ngi leen di sant bu baax yéen it lu ngeen man ren bu déwénee yéen la ngeen mën lu ko ëpp lii ngeen fi def daal yàlla na sax yàlla na sax yàlla na sax yàlla leen yàlla defal jàmm dañ di ko teewe ay ati at waaw yokk ba yëg ko nag yàlla defal ñëpp jàmm ak xéewal di sant rek nag dëgg yàlla kontaan nañ de bis bi moom bis du ko gën a neex ci ñun bis du ko gën a rëy ci ñun donc nga yi nga xam ne ñoom a nekkoon fii daal moom wax dëgg yàlla mosuñoo am ak ñoom benn xaar ma yàlla ba tey ji ñu ñëwaat fi tey ji di dekkalaat démb cant rek la ñuy def nag cant rek dëgg yàlla sant rek la ñuy def jërëjëf ma ne ko jërëjëf. jërëjëf macha allah muy kàddu yu am solo kooku mooy soxna Jama Gueye ni ma ko waxee rek wax dëgg yàlla mel na ne dëkk bi tey wax dëgg yàlla mbégte mu rëy lañu am ci kendal gi nga xamante si nii dong yëpp rek ànd nañ ñëw def ko kendal ci fi nga xam ne moom mooy Darou Salaam Typ waaw xam naa kon waaw ba tey rek danañ xool rek ñenn waaw ndeysaan suñu baay amoon diir ma ngi noonu tey ñëw ci li nga xam ne moom mooy waañ wi waaw kay macha allah soxna yëpp a ngi noonu wax dëgg yàlla waa kii bi yëpp tey kenn desut ñoom baay amoon nii rek wax dëgg yàlla ci borom xalaat bu rafet bu jekk bi sëñ maam Ndiaye mi ngi noonu wax dëgg yàlla ñëw teew ci waañ wi wax dëgg yàlla di nemme konte ak ay jëmm yoo xam ne jëmm yu ñu miinan teel la wax dëgg yàlla macha allah. ma ne ko dañoo dellu ci saan tey tey kay dëxin ngeen ak dëxin ki dañoo ànd dëxin ki yàlla na cee bokk laax caaxaan la nan def daan togg gargar soq soxla ak mbës góor ñag na ngaram moom lañu togg nii di ko fàttalikoo liñ daan def li fi dongay daan def sunu waajur daan leen ko defal ñun nag ay xale lan nag léegi ci ñun ci léegi jamono ji moom ay xale lan waaye nag ba sunu yaay yi nekkee fii di togg laaxu caaxaan soq sol ak mbës góor ñag na ngaram moom la ñun waaw ndaxte daal ku ne amoon na ndey daara waaye ñun sunu waajur yi wax dëgg yàlla seen doom yi fi amoon macha allah ñoo leen yoraloon jëlul daara di leen toggal di leen fóotal répéb ceeneen bi ceeneen la dëkkoon rooti teen ba ceeneen la dëkkoon ñun nag ñoo fi ne nag nii ñoo fi des suñuy waajur nag làqu nan yàlla seral seen yàq ci barke sëñ Bassirou ndax sëñ Bassirou bu mosaan ñëw dañ naan jëli na dem ceeneen fa la répéb ba dëkkoon doo nga it ñu ci bari amoon nan fay ndey muy yaa soora seen yaa dawa fay yaa busa mbay yaa xari seen yaa bintu loom yaa faamature ñun nag ñoo ngi nii nag doon ay dongo nag dooni gone rek nag noonu jàngal ban mën na ci lii barke sëñ Bassirou yàlla dooli seeni leer ci kàttanu sëriñ Bassirou ñun nag dañoo bëgg sëñ Bassirou ba lu nu ca woo rek ñoo nga ci ndax bu nu dara méttee boo ne bisimilah barke sëñ Bassirou boo ko teflee ci saw yaram mu sedd bi boo amul boo ne barke sëñ Bassirou xéwal sëñ Bamba gi dikk
sant nan nag sëñ Bassirou bu baax ñoo ngi sant tey doonu taalibe nag rek barke sant Cheikh Moustapha Bassirou mi nga xam ne moo nu boole woon ak ndongo yi boole nag waa kër gi nag boole nag xale yi ñun nag ñoo ngi sant daal mënut a weesu sant na fu nekk rek fu nekk ànd ak ñooñu ndax da nga ciy ami doom am ci ay rek am ci ndey yar bee teggi din may na leen donga yar na leen gone yar na leen jigéen ñi yar na leen ñun nag ñoo ngi woon ci seen biir waaye nag musuñu cee dox benn baat bu ñaaw musuñu cee am benn kàddu gu ñaaw ñoo ngi sant sëñ Bassirou nag bu baax. jërëjëf mbokk yi ñoo ko gisandoo muy dëkk bi nga xam ne moom mooy Darou Salam Typ di dëkk Cheikh Mouhamadou Bassir tey nag donga yi nga xam ne ñoom moo doon Serigne Bassirou moo doon Serigne Moustapha Bassirou àndandoo ñëw yenn ci dëkk bi nga xam ne moom mooy Typ muy kendal loo xam ne kendal lu mbégte la fàttaliku jaar-jaar bi nga xam ne jaaroon nañ ko fi ndax ni ma ko waxee rek mu mel ne Typ moom ku fi tàmbalewul sab liggéey tamit fi nga matale sab liggéey kon dëkk la boo xam ne dëkk cosaan la ci li nga xam ne moom mooy wàllu tarbiya kon alhamdulilahi rabil alamin di ñaan yàlla rek ñu teewaat ko ay déwén yu bëree bëri waaye di ñaanal Cheikh Mouhamadal Mountakha suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te wér ba di mu yéenee liggéey Serigne Touba mu def ko ni ko bëggee waaye di ko ñaanal jëriñam ji Serigne Moussa Mbacké Nawel moom Serigne Moussa Serigne Bassirou suñu borom dëbb ko kattan yokk taxawaayam wa taxawaay bi nga xam ne am na ko ci yoon wi am ko ci waajuram am wi nga xam ne mooy sëriñam bi Serigne Mountakha suñu borom yokk ko ci kattan bu baax a baax kon daal mbokk yi ñi ngi sant bu baax di gërëm waaye di sant bu baax tamit waa Typ yëpp ndax wax dëgg yàlla seen taxawaay rafet na lool ndax bi ñu yëgee kendal li rek kenn ku ci nekk lépp loo xam ne jàppoon nga ko da nga koo bàyyi jël bis bi def ko muy sa bis am ci taxawaay boo xam ne taxawaay bu kawe la kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu